salaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy dañuy topp suñu tutoriel te dañoo ñëw ci loo xamante ni lu am solo la mu jëm ci YouTube voilà dañ may laaj lu bëri sa YouTube maanaam sa bannière YouTube bi noo ko defaree mooy kii bi ngeen gis nii fi ma def numéro 1 high tech and tutorial ak xarala bi ñu may laaj lu bëri naka nga ko defee voilà parce que ñu bëri dañoo am chaîne mais xamuñ ñuy def ba am lii nii ci kaw parce que lii nii boo seetloo sama bos bi boo ko defee ci appareil téléphone dafay nekk loo xamante ni day normal boo ko defee tamit ci ordinateur mu nekk loo xamante ni dafay normal voilà xam nga xool ndax fii dina wane appareil bi waaw fii wanewul appareil bi mu ngi mel si moom voilà léegi tey si loolu lañ bëgg a ñëw léegi laana la ñuy soxla balaa ñuy commencer bis njëkk man li may utiliser mooy Photoshop moo nekk nii mën nga ko télécharger wala nga xool nooy def ba am ko voilà léegi beneen bi sopp am na beneen image bu ñu soxla ñu tuddee ko banner guide voilà da ngay def BA2NER nga def guide léegi boo ko defee da nga koy recherche ci Google bi après ñu bës fii xool bon voilà YouTube banner guide nii xam nga def YouTube banner guide ok moo nekk nii léegi lii nii da nga koy télécharger boo cliquer image mu ñëw nii nga def pour ouvrir sur une nouvelle fenêtre nga def open image in new tab léegi bu ñëwee nii nga daat koy enregistrer man enregistrer naa ko ba pare voilà léegi boo defee par exemple CTRL S mu dugg nga enregistrer ko ci sa ordinateur voilà xam nga enregistrer xool voilà dugal naa ko sama ordinateur pare léegi bu ñu paree si loolu li ñu njëkk a soxla mooy foog ñu xam dimension bi lan la voilà ak dimension minimale bi voilà léegi bu ñu tijjee nii fichier bi moo nekk nii ana beneen bi waaw li benn image la bu ma téléchargé YouTube channel art ok image bi moo nekk nii comme ni ngeen gisee moo nekk nii maximum moo nekk si kaw 2760 1440 moom lañu jël utiliser ko yeneen ni moo nekk nii lii da lay guider fi nga war a def sa logo bi moo nekk nii voilà pour desktop wala tablette wala mobile ok léegi ñu ñëw ci Photoshop bi ñu créer fi ngay cliquer Photoshop créer wala nga def ci kaw fi ñu def fichier nga def nouveau wala CTRL N yaa xool bu la ci neex ok léegi bu ñu cliquer pare dañuy def dimension yi en pixel lañ koy jëlee comme fii nii ok ma def fii banner ok fii mooy nom bi ñu def largeur bi ñu def ñu xool ci kii bi ñaata lañ wax si kaw moo nekk nii 2560 fois 1440 kon fii lay def 2560 pas pouce pixel ok 2560 fois 1440 je pense que noonu ñu xoolaat ba xam 2760 fois 1440 ok léegi bu ñu defee loolu pare comme ni nga gis orientation bi nga choisir fii nii résolution c'est bon léegi beneen bi mooy lan ku couleur bi blanc RGBA c'est bon ok léegi baax na ni boo paree si nii nga bës create wala créer ok léegi ñu xaar mu ñëw sans dépend tamit sa gaawaayu machine parce que Photoshop dafa diis trop waaw dafa diis trop voilà gis nga léegi écran moo nekk nii lu mel ni la lay indi mooy arrière plan bi voilà léegi premièrement dañuy ñëw ñu cliquer fii comme ci fii suuf ñu def nii bon léegi damay supprimer première kii bi claque bi voilà léegi mu desal ñu lii léegi ñu upload image bi maanaam ñu ouvrir ko ñu def fii contrôle open ñu xool image bi fu mu nekk voilà image bi moo nekk nii banner guide bon ñaari ñoom ñoo yem dama koy ubbi sama machine ñaari lay tëj fii xool voilà ñu def ouvrir image bu la neex mën nga ko télécharger mais na nga fexe ba amaale image bii nii rek banner guide bi ok léegi nga bës fii nii si fi ñu def caabi bi bu tijjee ko nga jël ko déplacer ko ak sa souris ba mu ñëw ba ci espace bii nii nga def ko fi ok léegi ñu xool ba xam voilà gis nga parfaitement ñoom ñaar ñoo tolloo benn lañ ok léegi moom la ñuy teg ci suuf moom mooy nekk ci suufa suuf ok xam ni léegi bu ñu defee nii gis nga day làqu bu ñu defaatee nii mu feeñ ok premièrement bi ñu njëkk a def dañuy dessiner pour desktop comme ni ngeen ko xamee rek damay créer benn nouveau claque comme fii cliquer nii ma def fii ci deuxième claque bi comme ni ngeen ko gisee nii ma ñëw fii da ngay fexe mu tolloo ak diggante bi ba mu agsi ñu xool ba xam ni muy joxe
ok voilà léegi fii nii bon ñu jox ko benn couleur par exemple ñëw si couleur yi fii comme couleur yi moo nekk nii suuf gis nga ko couleur yu bëri la ñu xool mën nga xool benn couleur bu la neex nga def ko si def pourquoi pas ñu jël bon par exemple gris ok ñu def ko si def non non ana pot bi voilà pot bi moo nekk nii outil bi ngay coloré moo nekk nii nga def outil de peinture ok nga def nii voilà léegi coloré nañ fii ba pare léegi pour dindi ko yomb na boo defee nii contrôle D rek ngay def mu dañ ok comme ni ngeen gisee léegi lii rek moo nekk comme ci suñu page bi ok bu la neexee par exemple nga wut benn background comme ni arrière plan léegi da nga koy convertir fii ngay cliquer léegi ñu jël ko tamit def ko si baxam ñu def nii arrière plan bi def ko fii si kaw voilà bii xam nga da si ndaw parce que amuñu duñ soxla pour nga yokk da ngay def contrôle T boo defee contrôle T moo ni la lii nga def shift nga wàcc si suuf léegi ñu wàcc nànk wàcc nànk wàcc nànk wàcc nànk ba muur kii bi voilà muur na ko léegi ok léegi mën nañ yéegee kii bi ci kaw nii voilà yéegee nañ ko ci kaw léegi dañuy wàññi opacité bi comme nii dañ koy wàññi nii opacité bi wala fond bi waaw dañuy wàññi opacité pour mën a gis espace fi ñu bëgg bind suñu logo bi gis nga moo nekk fi ñu bëgg bind suñu texte bi ok léegi def nañ kii ba pare mën nañ def texte bi par exemple léegi ñu bind fi benn texte dañuy créer nouveau claque fii boobu mooy nekk suñu texte voilà ñu def kii ñu cliquer ci outil texte bi moo nekk nii côté gauche waaw ma leeral tamit li nekkul tutoriel Photoshop mais tutoriel bu ñu leen di montrer lu ñuy defaree kii la bannière voilà bu nekk Photoshop boobu lay gën a détaillé voilà léegi ñu changer damay changer font bi fii nii am na font bu ma soxla mooy Big Noodle Titanium ma tapé fii mën nga ko télécharger ci Google bi Big Noodle moo nekk nii oblique par exemple c'est bon léegi jël nañ font ba pare ñu bind fii exemple ñu def xarala académie par exemple léegi couleur texte bi mi ngi nii après danañ ko changer voilà léegi def nañ texte bi gis nañ ni leerul voilà comme ni ngeen gisee texte bi leerul léegi ñu changer couleur texte bi xool am na fu ñu def fii A ñu cliquer foofu ñu ñëw ba fii ci suuf yéeg ñu changer couleur texte bi xool voilà mu ngi nii xarala académie léegi ñu def ko si digg bi quoi gis nga léegi centré naa ko ci digg bi léegi bu la neexee nga masqué kii pour xool léegi bii nii bu dee dafa leer bu mu ëpp mën nga wàññi opacité bi mooy kii bi ñu wàññi opacité bi fii nii ok bibliothèque ok léegi moo nekk nii ñu wàññi opacité bi tuuti fii ñu wàññi fond bi comme ni ngeen gisee bul neex wàññi fond bul neex nga yokk ok yaay xool yaay choisir ok c'est bon léegi nii laa ko bëgg a bàyyi bii nii laa bëgg ak mu aj ko si kaw bu njëkkoon def sànq claque bi mu njëkkoon def léegi ma masqué élément bii nii mooy guide bi guidance bi wala guidance c'est bon léegi fii nii bu neex nga wàññi ko mu def nii nga changé nga xool couleur bu la neex nga def ko si ok léegi texte bu dee dafa ndaw mën nga ko yokk comme boo cliquer si texte bi nga bësaat contrôle T contrôle T ok léegi nga bës shift bi nga tamit yokk texte bi voilà comme ni ngeen gisee nii yokk naa texte bi xarala académie par exemple mooy texte bi ma centré ko tuuti centré naa ko voilà il est au milieu quoi centré naa texte bi mën nga changer couleur mën nga def tamit benn image logo par exemple ñu xool ba xam naa ci benn logo def ko fi ouvrir open am logo yi fan la def sax je pense que fii la war nag image wala xarala xamatuma fu ma def sama logo yi nag xam nga xool fii ba image compagnie logo voilà am na logo yi nekk nii par exemple bii nii pourquoi pas voilà léegi ñu jël logo bi def ko si ñu xool lu muy joxe non pas fii tamit am suñu fichier sax
bon fichier bi xaaral ma fermer fenêtre bi parce que gisuma suñu image bi fermer waale bii nii ok voilà pour nga jël logo bi def ko si ok léegi logo bi dafa rëy pour nga wàññi ko da ngay def contrôle T léegi toujours da ngay bësaale shift bi quoi mooy touche bi lay indi majuscule bi pour boo bañee ñàkk taille bi voilà moo nekk nii léegi texte bi ñu xool texte bi ñu koy changer ñu def que parce que yaakaar naa loolu moo daax ñu def seen Android ok voilà léegi am nañ suñu chaîne bu tudd seen Android c'est cool ah pour ñu bëgg def chaîne YouTube mën ngeen ko jël comme nom c'est intéressant ngay def ay tutoriel di wax ci Android rek ah c'est intéressant quand même ok donc def nañ lii bu la neexee bii nii nga wàññi fond bi tuuti parce que dafa leer trop bu la neexee léegi damay def fii benn fond voilà te xamul fii benn fond boo xamante ni peut-être fond noir xool benn ko gën a xaw a sombre tuuti non pas rouge ok ma xool bi baax ok c'est bon léegi seen Android moo nekk nii li mooy gëdd bi comme fii nii li mooy suñu première claque bi suñu claque bi moo nekk nii mën nga changer couleur bi comme par exemple boo defee double clic daf lay indi benn espace voilà fii bu neex nga changer couleur bi am na sax couleur contour ombre latin couleur voilà couleur bi moo nekk nii bu neex nga changer couleur bi comme ni ngeen gisee couleur boobu dem na bu neex nga def couleur boo xamante ni moom nga yëg comme nii voilà ok def nañ benn bannière boo xamante ni voilà bu nice la je pense léegi boo paree nag voilà fii dem partie am solo bii dem na sax claque 4 bi mooy Android bi mën nga ko nommer tamit nga def logo par exemple parce que voilà texte bi moo nekk nii léegi fii nii damay supprimer yeneen yëpp léegi buñ paree damay dindi bii nii claque bii nii dama koy dindi claque 2 parce que amatu fi njariñ claque bii am na fi njariñ parce que moom moo ñu jox teg kii bi nii léegi suuf tamit dama leen bii pour lan la bii am fi njariñ ma dindi ko c'est bon léegi bu mujj moo nekk nii bii dem dama koy dindi parce que boo si bàyyi rek day luural kii bi parce que taille maximale maanaam maximum bi 6 méga la war a nekk léegi ñu enregistré xool lu muy indi nga def contrôle S pour enregistrer léegi suñu bannière moo nekk nii bon mën nañu ko enregistrer si bureau bi ah léegi da nga koy enregistrer sous format PNG moo nekk nii voilà léegi nga def enregistrer léegi moo nekk nii nga bës ok ñu xool ba xam waaw normalement warul diis parce que presque texte la rek voilà gis nga diisul dara moo nekk nii am ngeen suñ chaîne Android chaîne Android je pense que loolu la ñu waxoon ci tutoriel bi mbokk yi doon seen Xarala Academy yaakaar ni jariñu tutoriel bu baax a baax lépp ci Photoshop mu nekk outil boo xamante ni bu simple la bu neex utiliser mën nga expérimenter nga yokk fii pourquoi pas yokk ay bind wala changer texte bi wala xool ni nga ko gën a bëggee voilà parce que bu magee bu mag moom mooy TV comme ni ma ko def nii fii nii moom mooy desktop maanaam machine bi comme machine yi ma yor nii ak tamit téléphone day dox normal merci ba beneen yoon ci beneen tutoriel.